asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen jàmm suñu chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie voilà tey nag comme ni ñu leen ko daan waxee tey vidéo bi dafa doon vidéo boo xam ne mooy vidéo bi njëkk si formation bi nga xam ne moom lañ bëgg a commencer muy formation ñi nga xam ne dañoo bëgg a nekk youtubeur maanaam ñu commencé ko si créer chaîne bi ba ban dem ba nga xam ne mooy monétisation bi bay commencé di gagner di gagner xaalis si li nga xam ne moo di YouTube nag buñ ko waxee dafa bëri ay façon am na ñoo xam ne mën nañ ko utiliser pour di jaay seeni produit am na ñoo xam mën nañ ko utiliser pour def seeni vidéo moo xam comédie lay def moo xam religion moo xam nañ ko bëgg a utiliser daal pour nekk youtubeur tey nag day ñëw pour wax leen nag ngay def ba créer sa propre chaîne YouTube commencé ko par créer votre chaîne ba ngay dem ba nga xam ne moo di monétisation maanaam di commencé di gagner xaalis mais nag dañ koy def étape par étape pour ngeen mën a comprendre naka ngay def ba nekk youtubeur professionnel. Voilà léegi première bi bu fekkee ne amagoo compte YouTube da ngay dem sa YouTube léegi boo demee YouTube léegi nga dem sa profil YouTube bi. léegi nga cliquer am na fu mu la defal gérer votre compte bu fekkee ne yow bu fekkee ne amagoo compte léegi nga ñëw am na fu mu la defal ajouter un compte mais bu fekkee ne créer ko compte nag boo duggee moom automatiquement da lay laaj da lay laaj ajouter un compte nga dem créer sa compte léegi boo créer ajouter un compte léegi fii la lay diriger nga xaar pause di jéego léegi bu fekkee ne amoon nga compte email. léegi mën nga dugal compte email bi pour mën a continuer compte boobu mais bu fekkee ne mosoo am benn compte nag yow lan ngay def mooy da ngay dem créer compte léegi da ngay cliquer fi lu bi de créer votre compte léegi nga ñëw si prénom bi léegi non nga def exemple lañ def Ousseynou lañ def Ousseynou ñu def Ousseynou léegi non ñu def Diop. léegi ñu def suivant léegi fii da lay laaj nga def année bi nga xam ne moom nga juddu léegi nga def weer bi nga def jour bi def nañ 2000 léegi nga def sexe nga def homme léegi def nañ 2000 avril 12 ça veut dire que le 12 avril 2000 léegi fii da lay laaj nga dugal nga créer sa compte sa email léegi mën nañ tànn benn email rek après nga ñëw dugal sa mot de passe. léegi ñu dugal suñu mot de passe léegi ñu def suivant léegi fii da lay laaj nga dugal sa compte sa numéro de téléphone bu la neexee mën nga ignorer mais bu la neexee tamit nga dugal sa numéro mais ñun li ñu leen di conseil ngeen def ko mooy ngeen dugal seen numéro de téléphone pour quand boo leen perdre compte bi numéro de téléphone bi moom moo leen mën a jàppale pour ngeen mën koo récupérer léegi na ngeen dugal seen numéro bi léegi ñu dugal suñu numéro léegi ñu def suivant léegi ñu bësaat suivant. léegi ñu bës accepte léegi bu pare voilà mën nañu def retour ñu xaar compte bi léegi créé nañ suñ compte Ousseynou Diop ba pare léegi dañu cliquer ci logo bi en haut léegi ñu cliquer ci logo bi. léegi bu ñu cliquer ñu dem votre chaîne ñu cliquer votre chaîne léegi compte bi moo nekk nii léegi fi yow boo xoolee su am na fu mu la defal créer un chaîne léegi da ngay cliquer fi mu la defal créer une chaîne tur bi jërëgut nga fi laaj dara mais mën ngaa cliquer directement fi mu la bindal créer une chaîne léegi créer nga chaîne YouTube sa téléphone léegi nag voilà léegi yaa ngi commencé di créer li nga xam moo di chaîne YouTube si sa téléphone. mais nag créer googu à 100% léegi nag ngay def mooy da ngay def retour léegi dañuy génn léegi nañ génn comme que yow créer nga sa Google créer sa compte email sa compte email ba pare léegi am nga seen YouTube mais amu googu à 100% parce que defoo goo réglage wala configuration yi nga xam ne moo si war a aju léegi da ngay dem sa Google Chrome bu fekkee iPhone ngay utiliser mën nga dem Safari léegi nga tapé youtube.com léegi boo dem sa Google Chrome. nga tapé youtube.com nga xaar mu chargé wu léegi bu tëjee ko fii la lay indil léegi yow avant ngay def dara da ngay dem nga def ko version ordinateur comme que ñu def nañ ko version ordinateur ba pare mu defal voir le site mobile
léegi boo duggee nga dugg ko version ordinateur léegi nga ñëw si profil bi nekk en haut léegi ñu xool compte bi nga xam ne créé nañ ko Ousseynou Diop bi la ñu tàppee compte bi mais nag bu fekkee ne yow sa téléphone amagul benn compte boo duggee rek automatiquement seen compte bi nga xam ne moom nga créé woon moom nga gis léegi da ngay demaat si barre de recherche bi léegi nga tappaat studio.com studio.com bi nag fii nii nga mën a defee say paramétrage li nga xam ne moo di sa chaîne YouTube léegi da ngay dem studio.com même youtube.com comme bu la neex sax mën nga ko bañ def mais li c'est important daal boo duggee nga def studio.com léegi boo duggee fii da lay wax sa chaîne bi nga xam ne moom nga créé moo nekk nii léegi mën nga bës suivant léegi si kaw da lay laaj da lay indi benn message pour wax la yow sa chaîne bi defagoo ko vérification en 2 étapes pour que kenn du ko mën a pirate léegi nag loolu après vidéo la del si ñëw léegi nañ bës ignorer léegi YouTube dafay def boo duggee rek da la ko laaj léegi da ngay dem si personnalisation mooy bi nekk suuf léegi boo dem personnalisation léegi nga ñëw si 3e option bi léegi nga ñëw si 3e option bi léegi ñu demaat léegi boo ñëwee personnalisation nga dem ci 3e option muy information léegi fii nga changer tour def tour bi nga xam ne moom nga bëgg di utiliser sa chaîne YouTube léegi ñu def suñu tour léegi ñu dugal suñu tour comme exemple rek mën nañoo dugal tour bi Biz Vision léegi nga dem ci identifiant bi moom it da ngay évanger Ousseynou Diop nga def Biz Vision mais du am espace nag nga def Biz Vision léegi nga ñëw si du am espace léegi Biz Vision 44 77 ñun bi exemple lañ yor mais yow yaay xool tur bi nga xam ne moom nga bëgg a tuddee sa chaîne YouTube bi nga def ko léegi nga dem si beneen étape muy description bi léegi nga dem ci description léegi ñu dem description léegi mën nañu def bienvenue dans notre chaîne YouTube Biz Vision la chaîne de jeunesse extra léegi ñu def bienvenue dans notre chaîne YouTube Biz Vision la chaîne télévision des jeunes léegi ñu wàcc ñu dem beneen ligne léegi ñu def on vous donne des informations en temps réel lépp ñu def nag exemple la rek yaay xool sa sa chaîne YouTube bi si lan la yëngatu wala si lan moo ko tax jóg léegi moom ngay tënk si nga xam ne moo di discussion pour ku dugg si sa chaîne YouTube rek xam yow chaîne bi si lii lay wax ak si lii lay yëngatu léegi ñu ñëw def suivez-nous après nga def tiré yaa xool laa noo mën a def sa discussion bi la ba mu rafet pour ku dugg daal xam yow si lan ngay yëngatu nga def suivez-nous Facebook YouTube Instagram Twitter TikTok extra muy réseaux sociaux yi nga xam ne yow yaa ngi koy faral di def say contenu vidéo léegi ñu def Twitter léegi ñu defaat tiré léegi ñu war suuf ñu def contact man bu la nee mën nga def sa contact pour ku la bëgg a contacter léegi mu contacter la léegi si suuf ñu def abonnez-vous extra léegi yow yaay xool sa discussion bi loo si bëgg a tënk daal ak li nga xam ne si nga yëngatu lépp nga tënk ko si nga xam ne moo di description bi léegi pare na léegi si suuf nag man mu ngi la fay ay liens yi lan la jëriñ pour boobu bu fekkee ne yow am nga compte TikTok compte Facebook compte Instagram compte yëpp mën nga jël liens yi nga laat koy ajouté fi
pour ku dugg sa chaîne YouTube rek bu bëggee dem sa Instagram directement mu dem fa ku bëggee dem sa TikTok mu dem fa ku bëggee dem sa Facebook mu dem comme quoi ñun créé gun benn compte Facebook bi wala benn compte Instagram moo tax duñ dugal benn lien léegi nag après dinañ ñëw bi vidéo boobu lay doon ñu wan leen boo créé sa compte Facebook ba pare nag nga def ba dugal ko si li nga xam ne moo di sa page YouTube léegi ba pare am na si kaw am na fu mu lay defal publier léegi nga cliquer publier nga xaar mu recharger wu léegi nga xaar mu recharger wu léegi nañ dem affiche scène bi xool ñu xool scène bi nga xam ne moom lañ doon créer léegi description beeg tur beeg extra waaw léegi tur baa nekk nii Vision léegi ñu dem si à propos bi voilà léegi description bi nga xam ne moom la def moo nekk nii léegi ku dugg sa seen YouTube rek automatiquement dina dugg si description bi xool boo xam yow si lan nga yëngatu wala si YouTube bi lan moo ko tax a jóg léegi boo paree foofu yëpp léegi deuxième étape bi nga def mooy boo xool suuf am na fu mu la defal logo paramètre léegi dañuy cliquer directement si logo paramètre bi nga xam ne moo nekk suuf léegi boo créé léegi boo jël sa paramètre am na fu mu la def paramètre ba daal léegi fii dañ laaj si booy dem bay fayeeku ba nga bëgg a fayeeku léegi mën nañu def euro léegi ñu dem seen léegi boo ñëwee seen léegi première bi da laaj si yow si ban dëkk nga nekk léegi ñun dinañ def Sénégal moo nekk suuf léegi ñu dem Sénégal ñu xool Sénégal léegi ñu cliquer ko léegi ñu cliquer Sénégal léegi cliquer na Sénégal léegi ñu dem si deuxième étape moo ngi defal mot-clé léegi ñu cliquer mot-clé léegi mot-clé nag lan lay jëriñ mu yow da nga bëgg si lan scène bi lan lay yëngatu muy si wàllum information si wàllum comédie si wàllum théâtre léegi da ngay xool scène yi nga xam ne bëgg nga ku nga xam ne maam seetaan na scène boobu noonu muy mën di gis sa vidéo si suuf comme exemple bu fekkee ne ay série ngay yëngatu comme ku xam ne dugg na seen mode di rek day mën a di gis waxuñu noonu day gis sa vidéo mais dina mën a di gis maam mën na dem bay dajeeg say vidéo si li nga xam ne bu duggee seen mode rek dina gis mokkale loolu lay jëriñ wala boo defee Sénégal 7 képp koo xam ne may seetaan ni Sénégal 7 mën na dem bay dajeeg li nga xam ne moo di say vidéo yow daal yaa xool say vidéo li nga xam ne moom la yëngatu rek maam si loolu noonu lañ mën a di seetaan pour dajeeg moom bu dee wàllum sport la scène bi di yëngatu yow da ngay xool seen sport yi nga xam ne bari na wala xam nga ko nga dugal ko si mokkale bi pour koo xam ne rek ma ngi seetaan si scène boobu nag dina mën a di gis say vidéo léegi mokkale loolu lay jëriñ léegi par exemple rek ñun exemple li na jox yaay xool nag scène bi lu mu yëngatu nga def mokkale yi wala scène yi nga xam ne yow xam nga ko te si li nga yëngatu si daanaka ñoom si loolu la yëngatu nga dugal ko fi léegi bu la nee nga def Vision léegi boo paree foofu noonu léegi ñu dem si troisième bi léegi ñëw si troisième bi léegi fii da lay laaj nga dugal description bi si kaw ma nga lay def titre deuxième def description lii nag mooy description automatique comme exemple yow boo dugalee description bi nga xam dugal nga ko pare heure boo dugalee sa vidéo jër nga defaat benn description parce que description bi dafay nekk automatique heure boo dugalee vidéo boo mën a dugal rek description boobu noonu da si nekk bu la nee titre yi bu fekkee ne say vidéo yëpp ñoo bokk si même thème bu ñuy wax bu la nee mën nga def benn titre comme exemple booy dugal benn vidéo jëlu ngay defaat benn titre pour di si bañ a sonn nga xam ne titre bi nga xam ne moom nga dugal heure booy dugal vidéo rek mooy ñëw léegi nga ñëw visibilité nga def public comme que sa vidéo da nga bëgg ñëpp di ko gis léegi da nga koy def public léegi tag bi ñu wax nag comme exemple li na wax rek mokkale bi c'est la même chose léegi fii da ngay defaat seen yi nga xam ne bëgg nga kuy seetaan say vidéo rek muy mën di ko gis ci suuf léegi ñu def Marodi TV
Marodi TV, Event Pro, Sénégal 7 comme seen yi nga xam ne daanaka seen i mag lañ te ña ngi Sénégal gi di yëngatu si wàllum si wàllum théâtre si wàllum comédie si wàllum si wàllum information. yow yaay xool seen bi li nga xam ne si lay yëngatu rek nga def ko sa mot clé wala nga def ko sa tagg pour kantaa yow loolu dina yombal say vidéo nit ñi di ko gën a gis. léegi dugal suñu mot clé ba pare wala nga xool li nga xam ne actuellement moo nekk tendance nga def ko. léegi def nañ suñu mot clé ba pare léegi ñëwaat léegi bu la neexee mën nga def say vidéo nombre de j'aime yi nga xam ne da siy génn. léegi fii day laaj da lay laaj nga dugal sa vidéo bi si ban langue lay wax. léegi nga ñëwaat nga dugalaat xool sa vidéo si ban langue lay wax. ñu def ñaar yëpp mën nañu def wolof yaa xool langue bi nga xam sa vidéo moom la ëpp li muy wax rek nga jël ko. léegi bu paree foofu léegi yi suura jëru nga ko laaj mooy autorisation contrat et cetera yooyu noonu jëru nga fay laaj dara. léegi day ñëwaat seen ñu ne paramètre avancé. léegi fii am na trois options yu mu leen di. léegi première bi da la wax ne ba xam yow say vidéo da nga bëgg xale yi doon di ko gis wala da nga bëgg heure booy dugal vidéo mu laaj ba xam xale yi ñoo ko ba gis wala bëggoo xale yi kese di ko gis. léegi ñun mën nañu tàppe non conçu pour les enfants. léegi yow nga xam ne heure booy dugal sa vidéo maam nekkul xale kese ñoo ko tax a jóg mais pour ñëpp la boo ko def xale loolu da leen di problème parce que xale doo nga lay woon vidéo yi. léegi ñu dem si troisième option bi. léegi fii premier bi boo ñëwee da ngay fekk ñu activé ko. léegi yow deuxième ak troisième bi moom ngay configurer. léegi deuxième bi da lay laaj nga valider par sa numéro de téléphone pour quant à yow da nga mën a dugal vidéo yu toll 15 minutes wala ngay mën a dugal miniature. léegi fii il fallait que nga valider sa scène bi pour nga mën a dugal miniature wala nga mën a dugal li nga xam mooy vidéo bu passé 15 minutes. léegi mën nañu cliquer en bleu pour dem valider ko. léegi ñu valider. léegi ñu xaar mu chargé wu. léegi fii la leen di léegi am nga leen di envoyé moi le code de validation par SMS mu ne appelle-moi par message vocal automatique. léegi ñu leen di conseillé ngeen jël li nga xam ne moo di message bi parce que mën na la woo te du fekk mën na la woo te du la jot bu la jox message bi. léegi nga dem suuf nga dugal sa numéro de téléphone. léegi ñu dugal sa numéro de téléphone. léegi ñu bës obtenir le code mu ne saisissez un numéro de téléphone wala léegi fii dañoo dugal l'indicatif fi te l'indicatif fi bokku si moo tax comme que ñun xam na ni Sénégal la nekk moo tax jëru ñuy def l'indicatif. léegi ñu dugal numéro bi noonu rek ñu def suñu numéro 78 198 19 10 léegi ñu def obtenir le code. léegi automatiquement numéro bi nga xam dugal na si da lay envoyé benn message. léegi envoyé nañu message bi léegi message moo nekk ni 16 68 11 16 66 11. léegi mu ne la numéro de téléphone validé félicitations votre numéro de téléphone est validé. léegi validé nga sa numéro de téléphone après léegi nañu génnaat. léegi boo duggaatee rek automatiquement di nga gis moom it mu defal la vert. voilà léegi gis nañ def nañu vert war nañu validé na léegi mu def troisième étape bi nag bii da lay laaj mën na laaj nga dugal sa carte d'identité photo mais bii c'est pas important bu la neexee mën nga ko def.
léegi nga dugal sa carte bii nag boo dugalee da lay envoyé benn message par email pour nga mën def say configuration voilà. léegi ñu dem deuxième option bi léegi mën nañu deuxième option bi léegi deuxième option bi léegi ñu def suivant. léegi après day wax ne dañuy envoyé benn message par email pour ñu def configuration bi voilà. léegi bi après dañ si ñëwaat def si benn vidéo pour leeral mais bu la neexee yi si important daal def ko muy valider nga ko pour di mën a dugal miniature ak vidéo 15 minutes voilà. bii bu la nee mën nga bàyyi ba am temps rek nga ñëw def rek réglage léegi bu ñu paree foofu léegi information yi nga xam ne wala paramètre bi nga xam ne war dañ ko def si li nga xam ne moo di suñu paramètre YouTube def nañ ko. léegi troisième option yi nga xam ne moo nekk suñu muy yi mujj jotul nga fi laal dara voilà. léegi après fu ñu duggaat léegi boo ñëwee paramètre général comme exemple ñu waxalaan da ngay def li nga xam ne dollar bi nga xam ne moom nga di bëgg a fay léegi def nañ euro. léegi scène bi léegi fii premier bi nga def Sénégal deuxième nga def say mots clés. léegi boo paree foofu nga dem deuxième option bi léegi fii ñu ne vidéo bi pour xale yi donc tax koo jóg léegi ñu cliquer non bi léegi ñu demaat si beneen option bi si suuf voilà ñu xool léegi foofu pare na léegi ñëwaat léegi fii nga dem valider sa numéro de téléphone pour di mën a dugal miniature ak vidéo boo xam ne passé na 15 minutes léegi buñ paree foofu léegi ñu ñëwaat si troisième option bi. léegi ñëwee troisième option bi léegi fii bu la neexee da lay laaj mën nga dugal titre léegi comme exemple vidéo booy dugal rek titre boobu noonu moom moo si nekk du jëraat ngay dem dugal titre. description bi léegi bu la neexee mën nga dugal sa description automatique léegi ba ñëw fii mën na la listan YouTube standard léegi mën nga ko bàyyi noonu léegi mën na la ba xam say vidéo bi daw na si Télé France bi nga ne ko non léegi nga dugal sa langue wolof. léegi ñu dugal wolof comme vidéo bi si wolof lay wax léegi mu ne la ba xam vidéo yi nga xam j'aime yi nga xam mooy nekk si vidéo bi ba xam bëgg nga ko si digg bàyyi léegi mu pare foofu léegi dañuy bës enregistré léegi def nañ paramétrage bi nga xam ne moom moo aju foofu yow nii yëpp léegi bii nag naka lañ def léegi dañ leen joxaat si beneen vidéo bi si lañuy wax leen naka ngay def ba defar sa logo ba defar sa profil ba defar sa bannière li nga xam mooy bannière YouTube léegi fii nag pare nañ fi. léegi beneen vidéo bi si la ñu waxal leen naka ngay def ba defar sa logo wala sa profil bi léegi ñu doog a wax nag naka ngay def ba publier sa première vidéo léegi dañ leen jox rendez-vous si beneen vidéo ak si beneen astuce ak Laye Mobile jaa ngeen jëf à la prochaine.